مصطفى سيدي الله وبخليلك إبراهيم الله وبكلمك موسى سالم خليل. déglu leen tey ma bàkkati mbaro Yàlla mi fale fal na ko buura. déglu leen tey ma bàkkati mbaro Yàlla mi fale fal na ko buura. Cheikh Fadilu moo ayata yoo Yàlla may na ko laasin donoora. Sëñ Fallu Rabbana ko dogal ca Xadima bil Xadimil Bashirin Nasira. jokku naa ca Xalifatu mano yeslu naa ca rawdo be ca biiro. say xawaare xajul ci wolofo say maqaamaati jommal saqiiro. Sëñ Fallu baarakallahu fi fadlina jammaneex yow yoro jam jamooro. yow saay gi amul ay wura yoo ger bi jeex marchandise dootu seero. soxna Awa Buso laqi ndaamoo mono ñàkku ñëwul dootu reero. saafu nan soosu nan ci bunaano bunan tabbu nan noo ko suuro. mbër mi dem Makka dem Tayba demoo Marwata ki Safaaya kasiiro. mbër mi moom Mbàkke moom Daaru moomoo Jurbel ak jàkka ji yaa di buuro. Sëñ Fallu mbër mi moom xarnu bi jàkka ji doon nu baayam su doon labbe suuro. yow sa may ji sa gandul ko amoo Bamba daalo ko am fi du hooro. Sëñ Fallu yaa nu yoog Mustafa Mujtaba yow ziyaare nga xayru xubooro. yaa nu yoog Babakar ak Omaro nan nga samba def xayru biiro. aj nga umra nga dem nga Minaano Sëñ Fallu sànni jamra ya jam nga Basiiro. Alaaji Falilo baax war nga kaap batu xayril wara galli wooya di abduli bidooro. Sëñ Fallu yaay wurus tey ngalam dun la raxo waaja lay saasa lay saw kulooro. wuute nga gaayi tey doo përëmo yaay dërëm wuute nga kaw xandeero. yaay sërif tey xalifay xadimo Sëñ Fallu yaa demoon Xaysara ak Xusooro. mooma may fu ma jëm ñuy ma maayo moo taxit may jigéen moo di góoro. Sëñ Fallu mooma may li ma am maa gërëmoo ko bañ nag ma jox may si booro. baayu Cheikh Murtada la gërëmoo baayu may mun a defu ko jooro.
maraban jël nga ndamoo sëñ Fallu masriqan maxriban yaa di buuro waaju way te wayo ki ma waya ab dërëm ngay wayal mbaate buuro te man maa ngi ñaanal ku diib taalube fasoo dem Kazu Rajab nga may koy ngëneel Mustafa Sidi Allahu wa bi khalilika Ibrahim Allahu wa bi kalimika Musa Salim Khalil wa bi Suhaydin wa Ismail Allahu